أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di kànn ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil ci seen bi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo lii secret la boo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga def ko képp ku la liggéey boo amul chance dëgg mën na faatu di lu gàtt waaye di lu bari njëriñ lool bala ñuy gën a sori ci secret bi ñuy wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu kon dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance képp ku koy doo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 16029 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ kon mbokk yi secret bii ñu leen indil tey mi ngi nii boo bindee inna batsha rabbika la sadidun boo noppee nga wut maanaam ñetti garabi limon yu bokkut benn bu si nekk nga wut fa ñetti xob boo noppee nga wut maanaam lii ñuy wax reenu xay nga boole ko ak saafara si sangoo ko juróom-ñaari yoon yu tegaloo lii de mbokk yi képp ko boo ko sangoo mboolem liggéey bu ñëwoon ci yow deñ na képp koo xam ne daf la bëggoon a liggéey ak ku man di doon bu amul sens dëgg mën na faatu muy secret bu yéeme lool. bala ñuy gën a sori ñuy fàttali mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu leen di wax ne disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro muy 77 684 28 28 ñu wax leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko garab gii di musxam mbokk yi dafay yokk kàttan bu baax ndax xam ngeen ne kàttanu góor day yokk day wàññiku képp koo xam ne da nga gis ne faiblesse sexuelle wala da nga néew kàttan lool boo jëlee garab gi incha allah di nga am kàttan bu baax a baax a baax garab gii di musxam dafay yokk maniyu bu baax ndax xam ngeen ne maniyu góor dafay wàññiku te dafay faible tamit képp koo xam ne da nga sentir ne sa maniyu dafa wàññiku boo jëlee garab gi incha allah rabbi sa maniyu dina yokk bu baax garab gii di musxam dafay yokk maanaam day dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne xëy na mën nañ su kaa wax képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 baax na kon mbokk yi jërë ngeen jëf.